Bismillahirrahmanirrahim. Auzu billahi samil alim minashaitanir racim. La havle ve la kuvvete illa billah. Salatu ve selam ala maulana imamillahi mahdi seyyidil muhtar ve ala alihi ve ashabi ecmain. Assalamu aleykum ve rahmatullahi ta'ala ve berekatuhu. Na banu sante yalla sunu borom Allah subhanahu wa ta'ala di julli di selmal ci khairu khalqillah sayyidina al-imamul mahdi alayhi salatu wa salam di sante yalla bu baax ci ay dogalam di sante yalla bu baax ci ay dogalam di sante yalla bu baax ci ay dogalam mom minu may katan ak khalat ñu bëgg set ba tax ñu ci ray sunu bop pour dekk bi set te xamni manami la salian fa li nafsi lepp lu ay def rek sa bop defunu ko ngir ma sam defunu ko ngir ma dem sante yalla minu boole ci ñu dekk ci dekkou yont yalla isa mini won waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan ayna ma kunt yalla barkel na fuma meuna nek kon lolu rek warna tax ñu participer ci dekk bi ba lu bax ci dekk bi rek ñu nek ci ñu ci sante samblay bu bax ndax te li lepp moma ba wa ICG yi nga gis ni lepp moma ñun amunu ci luddul xey rek diw dina fi ñew moy lijeenti lettre ba fay dem moy lijeenti ñi fi ñew ñi matin tin ñi ñew nañ deug yalla cambiren bo gisé li xamni ñepp seen xol sedna li rafetna kon ñu koy ñaanal samblay fa nu guddu gande ak wër di nan kan bonne continuation dal te xamni liggey bank suñu kanam yalla nu yalla may wër ak katan ak fekke ak tal gun ko mandi defé yaaw ñu ngi lay gërëm bu baax di ñaan li yalla suñu borom ba def tele ñu dégg ko fep ci barké sayyidina limam yalla nañ ko dégg fep yalla jappandal leen yalla yokki xéewali yalla dolli suturey te dolli ndimbali yalla na ngeen am jamm te wër jere jef.